loolu mooy banaliser nañ viol loolu mooy yow moom mu doon xeex sa ëllëg est-ce que kii nii papaam wala waajuram bokk su ñu doon manifester ñu doon jàppale Ousmane Sonko démb xale bu jigéen bi soo demee yaayam wala papaam bokkoon na si ñi nga xam ne doon nañ jàppale Ousmane Sonko démb ne viol amu fi ne Sonko du dem wuy ji yoon c'est très grave loolu nit war a mën a am sañ taxaw ne man du ma wuy ji yoon damay def désobéissance civile ñi naan civil ñi naan civique wuyu jiwuma la doon wax wuyu jiwuma dewuma ñun ñëpp di ko seetaana mu jul fenn tey loolu moo indi lii viol dañoo dem suñ société dañ ko mujjee banaliser c'est devenu banal. C'est vrai, man j'avais alerté depuis très longtemps. jël tort bi jox ko xale bu jigéen bi. Je ne te coupe pas. Man j'avais dit, j'avais écrit un article, j'avais intitulé Affaire Adji Sarr et le risque de la banalisation du viol au Sénégal. Ouais, c'est ça. Vous pouvez retrouver l'article sur les sites internet. Le risque de la banalisation du viol. Te lu mu wax nii, il faut avoir raison. Parce que tey man j'attends la posture de ces organisations de féministes là. On va voir qu'est-ce qu'ils vont dire. On va voir, oui. Parce que le viol, dès qu'il est dénoncé, il faut le prendre au sérieux. Même si la fille qui a dénoncé, c'est une menteuse. Il faut le prendre au sérieux jusqu'à ce qu'on puisse établir les véracités de son mensonge, de sa dénonciation mensongère. buñ koy teg si yoon sax ñu teg ko si yoon. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen ko like sama gars yi xam ngeen Ardo mi indi naa ko fi fan yële passé ngeen naan ma kii kenn xamu ko yaa koy may bës nangam nañ ko ignorer affaire yooyu noonu kii dama yaakaar ne da ngeen dul dégg li muy wax ci plateau mi moo tax ngeen bëgg koo ignorer sa waay xeetu waxu reewande boo leen xalaat rek da koy yëkkati di ko teg ci président Ousmane Sonko yéen imagine toi dossier bi nga xam ne moom moo jidd fan yi benn xale bu ndaw bu ñu violé ray ko Sénégal yépp di naqarlu affaire boobu sa waay tëll fee jël affaire bi di ko politiquer quoi li ma si gën a metti nag mu taxaw di ci sos ay sosam yoo xam ne naan Ousmane Sonko mi nangamoon Adji Sarr moo tax maanaam lii am non man damaa xamul ndax yi man procureur dul seetaan vidéo yi war xawma nu mu demee noonu maanaam yow déjà yow osé nga taxaw di tudd premier ministre ki ngay waxal nii du Ousmane Sonko simple bi ngeen doon waxal démb ak bërki démb de premier ministre bu Sénégal moom ngay jàkkaarlool di ko tudd ci affaire yi quoi loo xam ne yaa ngi ciy fen ba déjà nee nga dañ yoon dafa deful woon liggéeyam ci dossier boobu moo tax ñu banaliser affaire viol léegi yow ba ñuy àttee dossier boobu ba yoon ne Ousmane Sonko lañ koy jiiñ defu ko foo nekkoon yow wala da ngaa fàtte loolu da ngaa fàtte ba yoon di àtte ne Ousmane Sonko viol bi ñu koy jiiñ amul da nga fàtte loolu bañ naan ay xawma corruption de sonneuse ak yooyu lañ ko toppee woon te wala da ngaa fàtte ne dossier bi yoon seetal na ci Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu viol da nga kaa fàtte xam naa ne fàtte woo ko reewane moo la jàpp ak naa fekk ak maanaam jàpp ne nekk nga ci réew moo xam ne premier ministre bi sañ ngaa taxaw di ko wax lu la neex te dara du la ci fekk. dossier bi lan moo ci yoon Ousmane Sonko dossier bu sérieux comme dossier bi xale bu ñu violé ray ko yoon nekk ci enquête yi di def liggéeyam ñu ne jàpp nañ ki ko def nga ñëw taxaw sa plateau yow ak ñi nga àndal ci sa plateau nga xam yéen ñëpp a yem ay nit yu tekkiwul dara ngeen toog di jàpp premier ministre di ko traité di n'importe quoi di ko dugal ci débat bi coow lii am lu ci yoonu premier ministre xale bu jigéen bu am 12 ans bu ñu violé rey ko nga tudd ci premier ministre ah non man nag yabaate gi ci dëkk bi war naa jeex de te man lu ma gën a métti xamalal la maanaam moom tiitul ragalul ci li muy def dara pour won leen ne leen tiitul ci li muy def ragalu ci dara moom mooy wax ji ba pare wax ji ngeen gis nii ma tegal leen ko moom moo ko dagg ci scène ba mu ko doon waxee di ko partager ci ay réseau maanaam kooku moom mu ngi bëgg a wane nit ñi pour nit ñi xam ne moom moo wax lii premier ministre bi nëbbu ci dara parce que moom mooy partager vidéo yi ci ay scène am ay plateforme léegi lii dañ koy bàyyi mu jàll noonu quoi non maanaam yow bu ñu nekkoon ci réew mu sérieux dossier bi waroo ko sax di tudd politique waroo ko di tudd politique parce que li ngay tëkkale bokkul li nga boole bokkul ba noppi reewande gi nga ci boole man moomu ci gën a metti xale bu jigéen bu taxaw ne dañ maa def nangam yoon ne loolu amul ñu jàll ci leneen
kii ñëw taxaw tey ñu ne ñu violé ko rey ko muy ñaari cas yu garaaw nga jël ko di ko tëkkaleeg lële quoi ah gars yi lii day jàll lii day jàll lii nii waaw baax na bu fekkee Ardo lim nekkee nii da ngeen ko ciy baax xam ngeen gis nañ fi amendo yi taxaw na fii xeetu wax ju nekk traité na ko fi bi mu fi taxawee def fi njombeem bu rëy boobu gars yi tëj ko ba tijji ko mu commencé di ralentir di seggaat ay waxam seggu ko sax mais wàññi na ni mu doon génnee ci plateau yi di teel chaque jour léegi nag yow yaa ko bëgg a remplacer nee nga yow yaay remplacer amendo yi ok ñu dem di ngeen xam ne réew mi réewande jaru fee jaay réewande jaru fee jaay te yow li nga wax ni li ngay def nii réewande képp la du professionnalisme du journalisme du chroniqueur du lenn doo wax xam-xam doo wax lenn yow réewande ngay toog di wax da ngay toog suba ba ngoon di wax ay waxu réewande parce que réewande pire weesu loolu li nga def nii dossier bu sérieux bu mel nii Sénégal yëpp du ko naqarlu ñëpp amul ku lii mettiwul nga taxaw di ci tudd ay premier ministre naan moom moo tax lii am quoi non xaw ma sax fi mu toll nii man lan laa war a wax quoi man isaay lu ma war a wax laa xamul quoi affaire yi nii lii di man affaire yi daf maa métti nag dama gis leen ma nii rek may reetaan barke yàlla affaire yi damaa métti affaire yi métti na ma trop man gars yi yàpp gi ñu yàpp président Ousmane Sonko métti na ma te jaaxal na ma lu tax ñu yàpp ko jamonoy am Macky Sall lan moo tax gars yi ñemewuñu woon tudd premier ministre bu Macky Sall wala sax député bu Macky Sall di ko wax yi léegi nag ñu toog ba heure bi premier ministre nga toog di ko wax loola neex di jël ay dossier wu viol yu mel nii yu kaa yu garaaw yii nga di ko ci dendale quoi di ci tudd turam baax na yàlla baax na lii daal day wéy yàlla baax na nañ toog rek di seetaan. asalaamaaleykum Pape Malick Ndour maa ngi lay nuyu di la gërëm man président Macky Sall di la xamal ne gis naa sa taxawaay di taxawaayu jàmbaar taxawaayu gor jamono ji nga xam ne ngor xaw na tumuranke ci biir réew mi waaye nag nekk nga xale boo xam ne ak ndaw boo xam ne ndaw bu set loxo nga ndaw bu yaru nga fi nga war a yaroo ndaw bu xam luy valeur jom valeur ngor valeur muñ ndax doomu aadama bu méttee it dafa war a sàmm ngoram te lool Xadim Samb santaat naa la gërëm naa la kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi moom it mu di as gor waaye yow it yaay gor yaay as gor te kaddu gi nga wax kenn ku ne waroon na ko déglu nag ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw waaye daal yàggan naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb tey ñu ngi koy def voilà ñu si def nag xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool jërëjëf Xaadim gor dëgg nga. Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di setti jàmbaar ja doomi Cheikh Mouhamadou Lamine juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Muxtar Mbacké sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam fas gu yéeme fas gu baax fas gu doy waar yow mi nekk ci biir réew mi maa nga nekk diaspora bi te yàgg a jëflante sëriñ bi xam nga ko Cheikh sëriñ bi fas gi ana sunu fas gi. bisimilah sëñ buur fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jële woon sunu maam di tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar ndax kat dañ koo fekk ca Mbàkke Kajoor amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawatum néew kattan sëñ bi fabu fas jox ko ci ginnaaw ba loolu jàllee ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar fas gi nag fasu néew kattan la moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat ndax kat wàllu néew kattan day loo xam ne galaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara takk léegi gis léegi
ndax gàllaaju faskat day gàllaaj gu yéeme ko mën la biirun baarun sa saxit mujj boo xam janna fa xeeti baat yooyu day baati jat te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd Cheikh Sidil Mokhtar képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa saakar delluwaat fas gi sax dañuy sartante nit ki bu ko takkee di sëy ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan goo xam ne taw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan na nga xam ni tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu yàlla ak dogal ak at yoo mën am day fasu goo xam ne fas gu yéeme képp koo xam ne dëkk nga Kajoor xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar fasu gu néew kattan takk léegi gis léegi toog ci gën képp moo koy toj